ñaar ñoo xamante ne dañ doon bëre waaye bëre bi daal mujj gi dafa mujjee ci kenn ki faat bakkanu morom bi. waaw noonu la demee Nabou. mi ngi xewee ci Golf Sud muy ab plâtrier boo xam ne. que mu dëkkal ñoom ñaa ñu bokk Sénégal Info TV, la chaîne de tous les Africains, yaa ngi abonnez-vous. xewee foofule kii faat nag am na 19 ans ki nga xam ne moom la ñu faat am na 21 ans dimanche la yëf yi xew. chef service bu commissariat Golf moom moo jot information bi ñu ne ko daal am na meurtre foofee ñu def transport sur les lieux bi ñu fa demee itam ñooñu nga xam ne ñi ngi tënku ci ndigalu commissaire Arouna Ba dañu fekk un corps sans vie maanaam fekk na mu génn àdduna ba pare deret ci wër ko kii nga xam ne nag moom moo def yëf yi moom it teg nañ ko loxo ci lan moo xew moom mi nga xam ne Darou Mouhty la dëkk nekk région bu Louga nekk ab peintre dafa jëloon location ci cité Atepa fii ci Guédiawaye am ay nit yoo xam ne daf ko fa bokkal bu ñu toogee liggéeyuñu ñu dem fi nga xam ne moom mooy ci plage bi ngir def ay séance de lutte ak yu nu mel moom Seck nag dafa terrassé ki nga xam ne moom mooy wan waaye ba ñu bëree dañ ko doon filmer bi ñu ko filmer pare mu jël ko def ko ci statut WhatsApp am bi mu ko gisee nag dafa jàpp ne daf koo humilier mu ne ko na supprimer li nga xam ne mooy publication bi mu daal di bañ ci noonu nag la ñu amee ab xeex boo xam ne xeex nañ ko mu jël paaka jam ko mu jaare fa génn àdduna ci cadre enquête bi réquisitionné ñu service su médecin légiste pour autopsie rapport bi nga xam ne daan nañ koy transmettre à la police dafay attesté que ne wan mi ci Sénégal Info TV, la chaîne de tous les Africains, abonnez-vous.